namoon ngeen ma waaye tey ma bégal leen ba ngeen bég Seydina Muhammad gis nga ba mu juddoo Serigne Muhammad nee na jant bi ngeen di gis ma ngay fecc bokk yokku leer ma ngay wëndeelu bég di sañse ay couleur keroog ba Seydina Muhammad juddoo malaaka yaa nga naan Aminatu doom ji lalal ko sooye goluur sëriñ bi wax na ko sànq yónneen juddoo yi su joodal yàlla lii ka foor keroog ba Seydina Muhammad ganee dunya malaaka yaa nga naan soxna Amina doom ji lalal leen ko mandil yónneen juddu di sujjóot tàllal baraamu sànnikaay ba nuy xool yàlla mi lépp wax na ko jëhërën ne ko yaa di rasuul moo tax Seydina Muhammad taaw la di am caat guddul du ndaama du njool dafa xees cëri ya jot bëtam ci nuuri lay xool ala xuluxin mëstasew wallaay nabee doyug waar kii moo sedd ker te weñ du ko laal te ke nekk jàmbaar def leen ni ñu màggal Seydina Muhammad Xaybar ak Badar ak Uhudin mat xam na Muxtaar xarxaratun xaynu xaun ak Tabuk Ushayra biru Mawna it bu ko fàtte Bani Nadira wallahi tallahi man mënuma lim gëneeli Muxtaar ku dul yàlla xamu ko kii mooy xayru adnaan lii ci way wi la lële ca waye la wuli bu na maam janeena badrul ilaahi weer wa teg ca ay biddiiw ñu ngay nax Seydina Muhammad baaraamu dey ba génne meew keroog ba yónneen juddoo la juddu gay doy waar nampalam ga gën a doy waar yónneen dafa judd gis nga yooye jamono jigéen ña dëkkoon ca kaw ga daan dajaloo di ñëw Makka di wut si ay liir yu ñu nàmpal ngir mën a am lu nu dundale seenu njaboot keroog ba yónneen juddoo jigéen ña jiitu woon ba nu agsee ñu joxoñ leen kër ga ne leen ab liir juddu na fi waaye baayam dundatul yaayam la deseeg maamam jigéen ñooña bu shayri nee na id abatu li yut mi murdiatun xul na ma fil yatimi anna xanaaw ñoom dañ doon wax ni duñu nàmpal liir boo xam ni ab jirim la ndax nàmpal jirim doo ca jële koom-koom ñii ñoo ñàkk a xam booba ñoom xamuñu ni ki war a nàmpal Seydina Muhammad yàllaa ko tànnal boppam yàllaa ko préparel boppam Halima mooy doon turam ma nga bokk ca giir gu baax ñu naan ko giir ba mu saat loolaa tax ñu daan ko dàkkantale Halimatu Saadiya jigéen jaa mujj ñëw ndax mbaamam mu loof mu yéex ma ñee ay gëléem ak i fas la nu waroon moom ba mu agsee ñu joxoñ ko kër ga ne ko liir juddu na fi waaye baayam dundatul mu ne leen ndax mën naa koo gis ñu ne ko ankay ñu génne liir ba mu di ko xool ba yàgg muy gis leeram ya di jóge ci suuf di jàppaloo kaw asamaan mu xam ne kii ku yàlla baaxal la mu laaj yaay ja doon ne ko ndax mën nga maa jox doom yaay Aminatu di ko jox Seydina Muhammad boole koo ki jooy waaye soxna Halima di jël Seydina Muhammad boole koo ki ree ba mu ko jëlee jox ko weenu nday joor wa sunu yónneen ba nàmp ko mu jox ko weenu càmmoñ ba sunu yónneen ba gàntu ko gis nga bii liir moo teel a jub bëggul ci rub keneen moo tax ñu daan ko woy Muhammadul Amin Halima nampal na yónneen war ca mbaamam ma
génn dem ba mu nampale Seydina Muhammad ca saasa mbaamam maa gën a gaaw seen fas ya mbaamam maa gën a gaaw seen gëléem ya moo tax ba nu ñibbi ñoom ñoo ko njëkk a départ waaye Halima romb na leen ba jiitu leen toog ca kër ga ba jigéen ña agsee jubal këram naan ko nii nga gaawe tey ba nuy dem meloo ni woon am na lu xew Halima geesu di leen tontu dem bay wax ak ñoom mbaam ma wax ak moom ca saasa ne ko soxna Halima yow waruloo wax man mbaam mi nga xam ni man la yónneen war ba ma gën leen a suur gën leen a gaaw ëpp leen taar man mbaam mi maa lay tontul ci barke Sayyiduna Muhammad Rasulullahi man nag ma wax ni mbaam maa nga naan kii fi gën nan sant buur bi ko fal gëm leen ni mooy ki ma warte mooy Rasulullahi Halima yor ko ba bés ñaar ci malaaka dikkal yónneen ba xar dënn ba raxas fa Rasulullahi xaleel ya daw nanu naan Halima doom ji fi woon di doomi Amina faatu na kooku mooy Seydina Muhammad Halima jooy na te naan jóg leen ñu seeti yónneen ñu génn kër ga dajeeg yónneen Rasulullahi la ca yéeme mooy Halima ngay xool Seydina Muhammad ubbi mbub ma gisul deret ju fa tis gisu fa luy nuroog ñaw ñaw ñi ñoo mën a opéré ndeke malaaka yaa ñëw daaneel Seydina Muhammad xotti dënn ba génne xol ba dem aljanna raxase ko ndoxum kawsara génne ca benn lumbu boobaa tax nit di soxor mbaa nit di siis mbaa nit di iñaan mbaa nit di am bëgg-bëgg àddina lumbu booba lanu génne ki Seydina Muhammad Rasulullah def leen ni ñu màggal ko shuqqa an qalbi wa ukhrija minhu mudghatun inda ghasli sawdaaw khatamat yumnal amini wa khat udi amalam tuzalahu anbaaw ana soppey Muhammad Rasulullah def leen nii ba nu màggal yónneen